asalaamaaleykum suñu mbokki internet yu Texcom TV Bamba ñoo ngi leen di jaajëfal saa su nekk si topp bi nga xam ne yéen ñu koy topp boobu ba léegi tey nag ñoo ngi fii si port bu Joal Fadiouth teewee si fi journée de l'environnement bu am solo bi nga xamante ne nii ay jeunes ñu naan ko waa mouvement Joal Fadiouth Renouveau ñoo ko organisé fii si biir commune bi ñu nekk ay ndaw yu nga xamante ne dañoo am jom nekk si biir commune bi di def ay liggéey yu am solo mu mel ne jeunes yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir commune bu Joal Fadiouth suñu mànkondoo woon def comme waa mouvement Joal Fadiouth Ngazobil Renouveau kon dinañ gis commune bi ci beneen xar kanam kon nag ñu bañ di guddal rek ñu ànd ak suñ Xaadim suñ caméraman bi doxantu ba si biir xool jeunes yooyu noonu naka la ñuy dundee seen journée boobu ñoo ngi sàkku ngeen gën di wéy di abonné si seen chaîne bi di Texcom TV Bamba jërë ngeen jëf. vraiment leen jaajëf lu baax a baax ci action yu citoyenne bi nga xam ne moom ngeen fi def si lu rafet la wane ngeen ne wax dëgg yàlla ci dëkk bi ngeen doog parce que li fii ñu ñëw nii dañu ko dënk rek mais ñun ñëpp ñoo ko bokk képp koo xam yaa ngi yeewoo ci Joal Fadiouth Ngazobil ak li ko wër yëpp fi nga bokk dañ seen ñaar sax ne port Sénégal gëpp la parce que ñëpp fiy daje bu ngeen toogee ba xalaat bi kenn santu leen ko ngeen ñëw gis ne dañ ci war a participer vraiment ak port bi ni mu mel hygiène parce que loolu la ñu sant hygiène et qualité kese li coow li bëri yëpp état du Sénégal leen lañ sant l'hygiène et la qualité na set na leer bu ngeen jógee nag ba seen xel dem ci vraiment ñëw ci participer ci loolu du ma def vraiment du leen gërëm di leen sant defal ngeen seen commune kam mais nag man sama souhait mooy yàlla nañ dem ba commune bi di leen delloo njukkal parce que lii defal leen ko seen bopp commune bi ngeen koy defal nit amul seen fay yéen dafa suba léegi naaj tàng bi vraiment defaloo ko kenn yaakaaroo ci dara séentuwoo ci dara yi tamit nit ki doo def loolu gërëm ko sant ko di leen ñaax aussi lii nii nekk na action boo xam ne rafet la yàlla na ci yeneen ak yeneen topp am ngeen xalaat yi xam ñu bëri xam naa leen ci yéen xam naa seen initiative xam naa am nañu bëri yoo xam ne pees naa seen xalaat yi ñoom samay rakk lañu samay frère lañu vraiment en tout cas leen ñaanal bu baax a baax lii ngeen def nii vraiment yàlla na bu leen ci loxo jëlee loxo bu métti bu leen ci jëlee feebar bu leen ci jëlee def ngeen jël ci jàmm ju mat sëkk en tout cas di leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Joal Fadiouth Ngazobil Renouveau di leen jaax baax a baax du ma parete du gërëm ma ñoom responsable yi fi nekk yaa Thion Ndiaye responsable de mareyeur Abib Ndiaye le responsable de pêcheur ñoom ñëpp ñu ngi fi foog léegi ñu ngi jàpp ci liggéey bi war ma woon wax sax parce que yàlla responsable de l'environnement bi nga xam moo fi nekk parce que liggéey bi tey kay bi mën nañ ko dënk waaye environnement bi am na keneen ko jot kuñ ko dënk muy Pape Sarr kon tey fii tey sañ naa ne moom sax moo waroon nekk fii ki nga xam ne moom mooy wax parce que ci liggéeyam ngeen ko fekk lu mu waroon def la di ko santaane di ci ñàkk tous les jours kon def naa ne moom damay wax en tant que président quai de pêche rek mais bu ñu doon tey fii tey waxtaan ci mbirum environnement tey normalement Pape Sarr ak Cheikh Diop ñoo fa nekk parce que ñoom ñoo yor mbirum environnement en tout cas leen jaajëfal bu baax a baax a baax leen jaajëf bu baax a baax a baax Thion en tout cas jërë ngeen jëf Pape Sarr Cheikh Diop leen jaajëf bu baax a baax seen taxaw Modou Ngom Habib Ndiaye bàyyiwuma kenn Ousmane Fall vraiment ñëpp dañu fi nekk ñëpp ak ñi nga xam ne nekk ñu fi sax te amoon yéen a ñëw vraiment ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax aussi merci beaucoup jërë ngeen jëf yéen ñëpp sant bi ñuy sant nag association bi nga xëy ni mooy Joal Fadiouth Ngazobil Renouveau seen action yi ñuy def tey jàpp naa ne dañu ñëw si quai de pêche bi mais fépp fu ci Joal Fadiouth ñu nga fay dugg kon képp ko nga xëy ni da nga nekk Joal Fadiouth war nga mën a
ñëw dugal sa loxo ci association bi mu taxaw am doole ndax am na loo nga xam ne ni ñun ñëpp kenn ku ne mën nga liggéey pour def sa poste mais ñun ñëpp kenn ku nekk war ngay def ay effort pour commune bi mën a nekk commune boo nga xam ni communes yi gën a baax ci Sénégal lay doon communes yi gën a set ci Sénégal lay doon te association bi mu ngi koy taxawee Mareyeur nag ku ko wax nga xay ni moom mooy jëfandikoo presque KDPES kon tey KDPES bi bu setee sell Mareyeur yi sant nañ association bi mais sant nañ président KDPES bi nga xay ni toujours mu ngi def ay effort te tey moo leen ubbil ay bunt pour ngeen ñëw mën a def liggéey bi ci KDPES bi kon ni ñu koy waxee daal ñu ngi sant ñëpp ñu fi ñëw di sant responsable yi nga xay ne nii dégager nañ seen effort yëpp yi ñu man dégager seen énergie ñëw jàpp ci bis bi ba tey KDPES bi nekk KDPES bu mucc ayib. merci. ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm sama ñaari waajur maa ngi gërëm yàlla gërëm di rafetlu bésu tey bi nga xam ne tey olof yi dañuy faral di wax ne loo xam-xam maa demba gën laa xam maa demba xam nga tey bu ñuy wax KDPES lu fay wàcc jën. te jën bi dafa am foo xamante ne si ay normes yoo xam ne moom la ñu bëgg mu tegu ci tey normes yooyu kan la ñu wax ne yaay suñu bët yaay suñu tànk muy CLPA tey ma am chance su tey nekk coordonnateur CLPA bu Joal Fadiouth may xool jën bi fan la war a wàcc ndax fi mu war a wàcc baax na wala fi mu war a wàcc baaxul kon bu ñu yàlla defee tey ñu am association boo xamante ne si tey bu dynamique la xam ne ci dëkk bi la ñu juddoo yoroo fi màgge fi ñu am lu ñu gis loo xam ne dañ ci war a dugal seen loxo ñu ne fu ñuy njëkkee ñu ne KDPES lu tax ñuy juble foofu mooy ñëpp dañ fay daje te li gën a rëy ci Joal Fadiouth KDPES la nekk kon bu fekkee da ngeen dugal seen loxo foofu pour set ak setal vraiment loolu mënuñu dul gërëm leen sant leen am nañu ko ñu koy def am nañu ko man mais tey da ngeen ñëw mu gën a yaatu gën a baax gën a leer gën a set loolu foog ñu waxante nag li nga xam ne moo fi nekk am nañu ay balekat am nañu ay tibbakat mais bi ngeen ñëwee yéen association bi dafa gën a baax gën a leer gën a set loolu foog ñu wax foog ñu wax ko parce que tamit lu waay waxadi boo gisee nen nañ li ma leen di ñaan rek mooy association bi am na foo xamante ne si tey bu ngeen fa tolloo am na ay milliers récupérateurs comme ni ma ko wax bu leen kenn récupéré da ngeen jóg pour gëm seen bopp dëggal seen bopp ci kanam tuuti am na ñoo xam ne dañ leen tàllal loxo bu ngeen amul sens tuuti ñu tas seen ndaje bañ leen loolu Joal Fadiouth ngaso bi moo tax ngeen jóg liggéey leen loolu li des ngeen bàyyi ko ak suñu borom. waaw di leen wax li may wax bariwul ndax li ñu war a wax lépp grand yi wax nañ ko man li may wax mooy ñun mool yi yéen jox nañ leen loxo ci lu ngeen nekk guddeeg bëccëg su ngeen ñu woowul baaluñu leen ko lu ngeen di def lu ne ñi ngi seen kanam ñi ngi seen gannaaw jox nañ leen loxo ndax lu rafet ngeen def ñun mool yi li ñu ñor mooy liy defar dëkk bi ñu ko defar dëkk bi rek ñu ngi ci yow ñu dëkk bi dañ koy bëgg a defar ndax suñuy doom ak suñuy sët bu ëllëgee bu ñëwee fekk fi njariñ ñun loolu lañ bëgg te gis nañ yéen tànk boobu ngeen taxaw guddeeg bëccëg su ngeen ñu wooyee muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj dinañ ñëw taxaw seen i tànk waaw dinañ ñëw taxaw seen i tànk loolu lañ bëgg nañ ci lu ngeen nekk lu ne daal ñu yëg ko ñun incha allah rabbi loolu laa mën ci lu may wax jërë ngeen jëf. waaw salaamaaleykum avant tout damay ñuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ñaanal fii di Joal Fadiouth Ngazobil nga xam ne fi la ñu yàlla nattoo ñu juddoo fi maagoo fi yaroo fi mu cëral suñuy papa jural suñuy waajur yàlla def fi jàmm parce que jàmm si la lépp xaj bon damay saluer tamit li nga xam te ni moom mooy initiative mouvement bi le mouvement créé nañ ko y a de cela mois d'octobre passé lañ ko créé lii ñu def fii ni tey yaakaar naa président wax na ko ñu ko commencé ci biir dëkk ba te amul frontière di wax ne rek ñu xam ne carrément Joal Fadiouth Ngazobil renouveau gars yi ñoo ko gisal seen bopp nekkatul loo xamante ni yëfu kenn la yëfu ñëpp la ñëpp lañ siy invité loolu man message boobu foofu mu jàllale ko il faut gars yi xam ne lii du yëfu Thione Ndiaye du yëfu Mouhamed Daffé du yëfu Aziz Ndiaye wala keneen yëfu dëkk bi la yëfu commune bi la te li tax ñuy def lii mooy dañuy gis que ne yeneen communes yi li tax mun ñu nekk en avance par rapport ak ñun seen i jeunes dañoo jóg volontaire joxe seen engagement di def lu mel nii dégg ngeen sànq père nu mu ko waxee père André nee na lépp loo xam te ne côté citoyen la mu ngi ci yaakaar naa idéologie boobu bu ko ñëpp amoon dëkk bi dañuy dégg fu ne te ñu ngi ci lancé yi li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xam ne ni ñooy autorités yi ñi nga xam te ni ñoo nekk borom ndombal tànk wala borom daraja yi nekk si dëkk bi ñun yalwaanuñu ñaanuñu defuñu dara li ñu leen di demander c'est simple mooy que ñu xam ne lépp lu ñu nekk rek dañ ci bëgg ànd ak ñoom parce que le mouvement est apolitique soo ko waxee gars yi analyser ko nu ne le mouvement apolitique leneen li may dalal xelu père Pape Gueye lu mu wax par rapport ak récupération bi nga xam ne nii politiciens yi am nañ appétit di ko def loolu na ci seen xel dal ndax lu tax loolu mooy mouvement bi ñi ko créé parce que c'est des têtes yoo xamante ni tey dara fëkk yóbbuwu leen amul ku ci fëkk yóbbu te amul lu mun a taxaw man gëm naa ne ci mouvement bi ci gën a nekk ndaw ku ci mujjee dugg ba ci ki njëkk a dugg amul kenn ku mun a ñëw dara di la yóbbu
ngëm-ngëm la gars yi demee te li liñ gëm bëgg mooy suñu commune bi ñu dégg ko fi ñuy dégg yeneen communes yi loolu daal nekk na kàddu yoo xam ne mënu ma koon bañ a jàllale mais mënu ma terminer sans autant tamit ma remercier ñi nga xam te ni ñoo intense yi nekk port ku mel ni le président William vraiment ñu ngi koy féliciter di ko remercier bu baax a baax ak ki nga xam te ni ñun suñu moroom la daanaka le président Thione Ndiaye ñun ak ñoom guddeeg bëccëg la chaque jour lii tey jii nii il faut ma wax ko fii su taxawee moom la su taxawee xar na si tànk tubéyam jox ñu si ay conseils jox ñu ay directives ba tey lii mën a taxaw kon ñu ngi koy sant bu baax mooy nuyu aussi le coordinateur CLPA Pape Gana Gueye vraiment moom aussi si kaddu yu rafet yi chaque fois loolu laa ko xamee si loolu laa xam ci moom chaque fois su jëlee kaddu bu ñëpp bu waxee ba pare sax kenn waratul wax maa ngi koy kii bu baax président Habib Ndiaye aussi si suñ turu Ousmane Fall dégg nañ kàddoom kon nag loolu yaakaar naa message bu fort la Nouvelle Vision le président Abdou Diouf aussi tamit moom membre la si biir mouvement bi membre la damay fàtte sax côté vision bi mais Nouvelle Vision bi parce que membre la bi si biir mouvement bi aussi mu nekk adjoint secrétaire CLPA Abdou ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm encore tamit ñuy lancer benn message aux nouvelles yi ñi nga xam te ni ñooy ñëw ci port bi nañu xam ne port bi nekkul jumtukaay boo xam ne dañu war a ñëw rek gagné suñu gagne-pain rek xaalis rek dem ñibbi port bi bu setee ñun ñoo ko war a setal loolu nag si jikko yi la te yaakaar naa sensibiliser nañ côté boobu na si gars yi gën a góorgóorlu may yemale foofu kàddu yi rek jox le chargé de communication mu doo si ñaari mots rek comme ça ñu avancé Ndiaye. comme ni ko suñ président waxee rek mouvement Joal Fadiouth Ngazobil Renouveau mouvement la boo xamante ne ni ay jeunes yu dëkk si biir commune bi ñoom ñoo ko formé mu nekk mouvement boo xamante ne ni c'est un mouvement comme ni ko président di waxee c'est un mouvement apolitique donc tout ce qui est de citoyenneté et de développement donc mouvement bi mu ngi ci léegi nag à travers notre feuille de route am na ay aspects yoo xamante ne dañ koy signaler et souvent dañ ciy tenir en compte muy aspect environnemental bi muy aspect santé muy aspect éducation muy aspect culturel donc à travers ces différents secteurs mouvement bi da ciy agir donc tey jii ñu ngi fii nii au niveau du quai de pêche muy marqué journée le 5 juin di journée internationale de l'environnement tey ñu def ko ak instance ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk pêche bu Joal donc ñu leen di saluer bu baax a baax seen dynamisme ak seen coopération bi nga xamante ne chaque fois bu ñu demee fenn ñoom dañuy collaborer ak ñoom instance yooyu noonu ñoo xamante ne ñoom ñoo yor structure yooyu noonu tey jii ñun la ak waa coordinateur bu CLPA Nouvelle Vision ñun la ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les acteurs du pêche muy si côté environnement bi ñu siy saluer Pape Sarr bi nga xamante ne tout ce qui est environnement moom moo ko yor au niveau du quai de pêche bi nga xamante ne bi ñu ñëwee avec nos humbles moyens ñoom jox nañu matériel bu doy pour que journée bi mu doon journée boo xamante ne journée bu am réussite la journée boo xamante ne day côté moo xam ne journée boo xamante ne attente yëpp yi nga xamante ne ñu ngi ko si doon xaar ñu ngi ko ciy gis donc mouvement Joal Fadiouth mouvement la mu ngi nii képp koo xamante ne yaakaar na ne mouvement bi dafay tendre vers ay activité politique na toog dem xaar fële parce que mouvement la boo xamante ne mouvement citoyen et développement la ñun tey jii li ñu yor mooy ñu conscientiser nit ñi par rapport à leur cadre de vie par rapport ak ñoom ni seen dëkkuwaay lan lañ mën a apporter seen dëkk donc mouvement bi mouvement boobu la nekkul mouvement boo xamante ne dafay toog farankulaay pour di ŋàññ wala pour di am ku muy parloo faxaluñu kenn àndaluñu ak kenn mouvement la boo xamante ne day éveiller les consciences pour que citoyens yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci commune bi xam ñoom lan la ñu warloo ak seen cadre de vie donc tey jii côté environnement la beneen jour dinañ dem ci côté éducation beneen jour sport lañ ñuy gisee beneen jour côté culture lañ ñuy gisee donc mouvement bi mouvement boo xamante ne c'est bien réfléchi la ay nit ñoo ko composé ay nit ñoo ci xalaat ay nit ñoo xamante ne ni ñu déggu la comme ni ko président waxee ñoo xamante ne ñu fondé lañ te amul dara lu leen mën a yóbbu wala lu leen mën a bouger loo donc ñu ci lancer appel à ñëpp toute la population de la commune de Joal Fadiouth n'importe quelle couche foo bokk ak foo mën a ne mouvement bi mu ngi lay tàllal loxo pour nga ñëw nga dooleel ci ko te xam ne ñun kese ensemble nous pouvons bâtir notre commune vers un avenir meilleur merci beaucoup. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp di rafetlu initiative bi nga xamante ne ñun jigéen ñi ñun ñoo ko si lañ bokk daal di remercier suñu tonton yi nga xamante ne ak suñu mag yi ñu jàppale suba ba tey parce que liggéey bi yombul. di lancer message tamit sama mbokk yu jigéen ñi surtout parce que groupement bi bëriwul ay jigéen te lii limité wuñ ko daal sama mbokk jigéen yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi te xam ne lii ñu ngi koy defal suñuy doom ëllëg
suñuy sët lañ koy defaral maa ngi woo sama mbokk jigéen yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi yombul nag mais nag ngëm-ngëm rek la te ñuy tàllal loxo yàlla tamit mu musal ñu si seytaane musiba ak balaa ba nga xamante ne liñ ci bëgg dinañ ko def incha allah te am nañu njorti ne dina am ñu Joal Fadiouth rek moo ñu ñor te bëgg nañ tey Joal Fadiouth weesu fii yëpp ba nga xamante ne ku dugg seeti entrée Joal Fadiouth bi léegi suñ la nee lii Joal Fadiouth la doo ñu xeeb comme ni ñu koy defee bëgg nañu suñu waxatee fii foo jëm Joal Fadiouth la yow di nga am contentement ndax loolu lañ ci jublu je vous remercie. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp président maa ngi leen nuyu di la jox sa wàccuwaay waaw man moom damaa ñëwoon pour jàpp ci affaire yi xam nga comme jeune laa nekk ci port bi di liggéey te gis naa affaire yi tamit mu débordé mais tamit maa ngi woo jigéenu port ñëpp ñu ñëw jàpp ci mouvement bi jàpp ci xam ne port bi bu setee ñun la setal bu taqee ñun la taqal nu mu mën di melal ñun la melal noonu ñëpp nag dañoo war a génn jàpp ci mouvement bi tout amul mag amul xale amul dara ñëpp dañoo war a génn jàpp parce que loolu moo nekk yoon parce que Joal port bi moo fi nekk ku xëy fi ngay ñëw su guddee sa kër guddi ba guddi nga fay dem kon nag c'est normal que ni port bi set am benn hygiène boo xam ne ku fi ñëw di nga ñu nawloo mais port bi débordé woon na ba ku fi ñëw doo ñu nawloo ku ñëw sax da nga naan ndax Joal am na ay jeunes wala lii wala la nañ ci jàpp defar port bi loolu mooy yoon nekkul ni port bi da ngay ñëw rek jël sa wërsëg dem fu nekk nag ka nga fa ngay wutee sa wërsëg da ngaa war mu set silvissé ba nga yow nga xam si ni yow boo amee sa gan sax boo ko dee indi ci port bi di nga nawloo sa bopp mala moom bu demee dina am lu mu la waxal mais port bi salte woon na salte boo xam ne yow booy ñëw sax soo ñëwee sa yére sa buntu néeg nga koy simi doo dugg sa néeg te loolu du yoon maa ngi wax nag Joal jigéen ñi ñëpp tout port bi ñëpp ñu ñëw jàpp ci mouvement bi dooleel leen affaire daal lépp nekk ci jàmm wasalaam